aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani rahim mbokki jullit mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbakkeem Serigne Bachir xalif général kullu murit di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul mu yegale ko am ci ay ndam yu kawe te ñu ànd ko ak moom ñaanal ko njabootuk Serigne Touba Khadim Rasoul yëpp taalibe Serigne Touba yi ak sunu bokk jullit yi mbokk yi noo ngi ci pàkk bu tedd bi di Daaru Rahman xam ngeen ne tey fii la njaboot gi di amale bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ak gën a dolli ay ñaan ki nga xam ne moom moo di Serigne Abdoulahi Mbacke ibn Serigne Touba Khadim Rasoul ñu gën koo xam ci Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi mbokk yi kon nuy ziare bu baax Serigne Modou Habib Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi waaye nag ci jamono ji kon ñu toog ci wetu kenn ci njabootam mu di Serigne Mbaye Mbacke moom Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi xam ngeen ne moom it ci bisu màggal gi seen télévision As-Samadiyya ànd ak Guédé TV ñëw nañu ci wetam ngir ànd si ak moom bis bi waaye itam taataan si ni nga xam ne noonu la ñuy dundale bis bu tedd bi nga xam ne ci la sëriñ bi tànnoon muy fukki fan ak juróom ci weeru rajab ngir nag def waxtaan wi sëriñ bi jox ndigal jëwriñ di ñuy wax sëñ Abdou Thiam su ko defee nag moom la ñuy jébbal kàddu gi mu xamal nu ni nga xam ne noonu la ñuy dundale bis bi fii ci wetam waaye itam xamal nu lenn rek ci li nga xam ne mooy solos bis bi sëñ Abdou kon noo ngi lay bàyyee kàddu gi incha allah. asalaamaaleykum mbokk yi jullit yi ñu ngi ziar ñëpp di jël nuyoo bi di ko jëtal si alxalifatul am di muridiyya Sëriñ Mountakha Mbacke Mouhamed Bachir dal na fa yàgg te wér di jël nuyoo boobu di ko teg si loxo sëñ Modou Habib xalifa sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi di ko teg si suñu kilifa gu baax gi di sëñ Mbaye Abdou di ñaan yàlla moom mu yàgg fi loolu te wér ngeen ñëw si jataay boo xamante bi nii mooy bisu màggal gi nag solo si daanaka buñ ko dee xool mooy bisub ñaan la bisub ñaan boo xamante bi nii dañ koy jàppe bisu tiis léeg-léeg si lit waaye bisu mbégte la doon si jullit ndax jullit moom saa yu yàlla ne dogal si moom da koy nangu sunu jàmbaar ju mag joojee nga xamante bi nii moom la ñu woowee Sëñ Abdoulahi Mbacke mooy bis bi mu fi bàyyeekoon la ñuy delluwaat di ko defal ñaan boo déggee màggalu Daaru Rahmaan ñu koy wax te di ko defee si anam bii ñu koy defee mooy dëgg màggal gi màggaluk ñaan la ñaan nag boo koy defal sa kilifa lay dëgg solo si ñaanuk jullit mooy nga wàccal koy kamir defal ko jàngum xasida te yaakaar naa boo duggee si penc mi yëpp noonu lañ ko defee du mën a ñàkk taalibe yu mel ni ñun ak bokk yeeg dëkk yi di fi daje moo war lu ñàkk bernde yi am fu ne ngeen ñëw nag tey si ëttub kenn si njaboot Sëñ Abdou borom dër bi ñu koy wax sëñ Mbaye ngeen bàyyi ma léegi si kër sëñ Modou muy sama wasila muy sëñ Modou Habib waaye sëñ Mbaye mii di sama kilifa di sama sëriñ di sama xarit sànq bi sëñ Modou ne maa ngi dem sunnatu ma ne kon xaaral ma daw def ay jéego ñëw ziar sëñ Mbaye far yàlla dogal ngeen fekk ma fi mu jël kàddu bi jébbal ma ko kon ñu ngi dellu di santaat yàlla bu baax si loolee mu ñu defal si seen jëmm yi nga xamante bi nii wéccewuñ ko génn jëmm ñu man ñu fuuf gën ñu fuuf raw ñu fuuf ñu nekk seen keppaar di gërëm kilifa gi nga xam ne yàlla dogal na génn mu yebal leen fi di seen mbokk mu baax mu muy Sëñ Abdou Samad nga xamante bi nii bërki démb rek la fi def lu mel nii si penc mi dajale fi bokk yëpp di feeñal taarixu Sëñ Abdou Mbacke muy mbaax ma wéet seeg sëñ Modou bi bërki démb rek mu may wax ne Sëñ Abdou Samad toit fokkal dañ ko war a ñaanal ñun ñëpp ndax yàlla dafa rafetal xelam te lu baax rek si lay dox dafa am ñoo xam ne mënuñoo ñàkk si yoon wi te ñoo Sëñ Abdou Samad si la bokk kon ne loolu kaddu yóbbante loon ngoo xam ne sëñ Modou wax na ma ko waaye bu ko jotaay bi laajate yàlla dogal muy borom rajo bi wala borom télé bi des na ko biral xëy na des na ko dégg kon ñi ngi santaat yàlla bu baax di ko gërëm bis bi nag nii ngeen si dikkee rek nii rek la demee bisu ñaan la bisu santaat sunu borom si li mu dogal si sunu jàmbaar ja ku ne xam ni mu demee woon ak sëriñ bi ñu ne démb rek si njaareem may nettali ndax sëñ Abdou sëñ mu dafa ma booleeg sëñ Abdou taawam ak sëñ Abo ñu dem njaareem démb si màggal googu fa waa njaareem def nga xam dañ koy màggale fukki at ak juróom sëñ Tuubaa def te yàlla dogal ñu tudde ko sëñ Abdou démb man fa demee démb sëñ Abo si ay kàddoom ñu màndiwaat si xam-xamam ak xalaatam si nekkin gi sëriñ Abdou nekkee woon ak sëriñ Tuubaa ba diir bu sëñ Abdou masaan génn dañ koy jaawale ak sëriñ bi ndax nuróo gu nuróo woon ak moom
boo demee si waykat ba wax na ko si côté bu ne ni ko yàlla bindee woon moom sëñ Abdou si nuroo gi nuróo na sëñ Tuubaa si kaddu ga sa doxin wa sa waxin waag si lépp. kon bu yàlla dogalee mu meññee ñu suñu kilifa yu tedd yi tey di bisub ñaan di bisub màggalam ngeen daje fi bu ñu joxee kaddu gi dañuy bëgg rek di santaat yàlla si loolu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Abdou ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yu rafet yi nga xam ne moom nga yëkkati ci kanamu sang bu tedd bi di sëñ Bay moom sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi di jëmm joo xam ne itam jëmm ju teey jëmm ju maandu lool yore jikkoy Cheikh Abdoulahi Mbacke njaboot gépp di ko ndamoo di ko tiitaroo waaye itam ñu koy ñaanal sama borom yàggal ko sunu kanam may ko fan lu gudd ak wér nii mu toppee ci ginnaaw magam ji Cheikh Modou Habib Mbacke toppee woon ko ci ginnaaw magam ji sëñ Cheikh Daaru Rahman ñëpp di ñaanal sama borom dolli ko ay leer noonu la ñuy ñaane rek ñun ñëpp ñu yàgg a topp ci ginnaaw moom itam mu yàgg a liggéey kon sëriñ bi noo ngi lay ziar bu baax ci turu As-Samadiyya turu sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou Mbacke ñu ngi lay sant bu baax ci la gërëm Mbacke yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu rafetlu nañ wax yéen fi wax yëpp te lu ci nit di wax mu ne dëgg la ndax ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Samad jaxasoo gis waa kër sëñ Abdoulahi ak waa kër sëñ Chouaïbou di jaxasoo mi ngi ciy bay waaram wax guddi ak bëccëg ak waxtu wu ne ndax ñun sëñ Abdou moo suñ buntu de ci sëñ Tuubaa waaye sëñ Abdou Samad de ndax ñun sëñ Abdou ñu kii de waaye sëñ Chouaïbou boo ñu yar ndax ñun ñëpp foofu lañ jaar sëñ Mbàkke ak sëñ Cheikh ñu ñoo ko jaar waaye ñun ci des ñëpp foofu lañ jaar fa lañ jànge fa lañu xàmmee fa lañu lu ñuy xam foofu lañ ko xamee moom it nag mu jóg di bay waaram te waaru war rafet ñu rafetlu war rafet jullit ak moromam di war di doxale foo ko fekk mi ngi ci loolu doo ko gis ci leen du wuteeg loolu kon nag yal na fi suñu borom bàyyi ba ci kanam ba naal yi mag yi naaloon ñu àggale ko ci barke Xaadimu Rasuul. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki juliti mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen nuyoo ci pàkk bu tedd pàkk bu sell noo ngi fii ci Daaru Rahman dëkkub sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi xam ngeen ne mbokk yi tey alxames fukki fan ak juróom ci weeru rajab suñu agsee ci bis bi nag xam ngeen ne mbokk yi xel yëpp dafay daj jëmm ju tedd jooju di sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi ne bis bii la tànnoon dëkkaale ak boromam su agseetee nag njaboot gi ànd ak taalibe yi di ko ci gën a fàttali ko ak dolli ay ñaan ñu teew si fi nag ànd ak As-Samadiyya TV naka noonu Guédé TV ànd ak ñoom ngir ñëw bokk ak njaboot gi bis bi ci njiit ak kilifteefug sëriñ Modou Habib Mbacke moom sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi mi nekk ci bopp njaboot gi yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér waaye nag mbokk yi tey ci jamono ji kon noo ngi fii ci wetu soxna su tedd su sell si nga xam ne kenn la si njabootug borom dër bi mu di soxna Muhsinatu Mbacke mbokk yi ñu toog ci wetam fekk si ko ci bis bi nga xam ne tey ni ko ñëpp wootee noonu la ko wootee ànd ak njaboot gi ak taalibe yi toog bi ñu xëyee ak ndëgëni ñu nekk rek ci li dundal bis bi ci ni nga xam ne kon noonu lañ ko baaxoo dundale bi ñu agsee nag mu woo njaboot gi waaye itam ne nañu yëkkati ay kàddu lu mu gàtt gàtt rek jëmale ko ci bis bi waaye xam ngeen ne mbokk yi ni ñu koy dundale fépp rek noonu la ko dundalee ci këram gi muy taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati muy xam ngeen ne mbokk yi lépp dafay tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy jàng alquranul karim nekk ci xaside yi nekk ci sikar si ak cant gi waaye itam nekk ci bernde yi noonu la ko defee bi ñu xëyee ak nagani mu mel ne itam nag ànd na ak njaboot gi lépp loo xam ne jëm na ci ndigal yi tukkee ci kilifa ak barab bi mu di sëriñ Modou Habib Mbacke mu ànd ak njaboot gi ngir fas yéene tënku ci ndigal loolu
te lépp rek mooy fexe ba dundal bis bi kéem ni nga xam ne kon noonu la ko sëriñ bi santaane waaye nag mbokk yi mu woote bisub jàmbaar joo xam ne day référence ci yoonu murit jàmbaar joo xam ne day royukaay ci l'islam jëpp jàmbaar joo xam ne day référence ci l'humanité en général muy borom dër bi ndax waxuma sax doon gim doon doomi sëñ Touba waaye li mu réalisé ci expérience boo xam ne am na ko ak li mu feeñal ci xam-xamu àdduna buñ ko tuddee nag tudd lii nga xam ne moom la ñu wax te teg ko ci aw turam muy dër bi loolu dafay wane lu bari loo xam ne wax nañ ñu ne fii xeetu meññeef bu nekk génn na fii ci dër bi waaye itam daan fi bay ay toni ton yoo xam ne ci wàllu ceeb moo njëkk a wane li nga xam ne moom la ñu tuddee autosuffisance alimentaire nga xam ne wax na ne ba pare xamle ne mën nañoo béye li ñuy jëfandikoo fii ci réew mi rawatina fi nga xam ne moom la ñu nekk muy Daaru Rahman ba sax yaakaar naa ne turam wa siiw na borom jën joor ak ndox loolu yaakaar naa ne kon lu leer la loo xam ne def na ko fii ci Daaru Rahman kon soxna si di woo mbokki jullit ñi di woo mbokki taalibe yi ci ñu gën a farluwaat ci liggéey ak jaamu yàlla ndax loolu képp la waajuram a nekkoon muy tënku ci liggéey ak jaamu yàlla loolu moo ñu fi bàyyi te loolu lañ fiy wut ginnaaw bu ñu fi jógee itam li nga xam ne moom lañ doon def ci àddina muy xeeti jaamu yàlla buñ demee ëllëg yomal xiyam fekk ko fa mën koo jariñoo kon noonu nee na mi ngi ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér mi ngi ñaanal borom dëkk bi di Serigne Modou Habib mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye ñun it ñu ngi koy ñaanal moom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba lépp lu mu yéene ci liggéey bi mu yeggale ko am ci ay ndam te ànd ko ak mboolem njaboot gi taalibe yi kon seen télévision As-Samadiyya di leen santaat bu baax a baax di leen gërëm ci ànd gi muy ànd ak yéen ci programme bi nga xam ne moo tënku ci màggaluk Darou Rahman édition 2025 seen mbokk Mouhamed Bachir Amar nekkoon ci kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi taalibe murid yi ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaara di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xam ne bisub kenn la ci njabootu xaadimu rasul di as Cheikh Abdoulahi Mbacké ibnu xaadimu rasul muy bis boo xam ne mboolem bis yi ñuy jagleel njabootu Serigne Touba gi bis bi ci bis yooye la bokk kon ñuy ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu fayal ñu jëmm jooji di as Cheikh Abdoulahi Mbacké te yokk yërmandeem fa mu nekk di nuyu bu baax nag Serigne Mouhamad Mbacké di Serigne Modou Kiimaan di ko siyaara di ko ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xam ne bisub jullit yépp la rawatina képp ku bokk ci xaadimu rasul Serigne Modou nag ñu teew fii tey ngir bokk ak yow bis bi ndax da nga fee nekk rek doon fi jëwriñ waaye ak njabootu Serigne Touba gi yépp ko bokk te it yàlla dogal na nga séq ko ñépp ci ak njub akuk baax akuk mbokkoo ba tax na kenn ku ci nekk xelam ak xolam mi ngi fii tey ngir wettali la ci bis bi kenn ku ne it wane ne jëmmam bu fi teewul sa jëmm yow mën na ko fee wuutu kon ñi ngi ñaan yàlla nga yàgg koo taxawe te suñu borom yàggal la fi te may la ak wér ndax lañu la jàngaloon yare la ko ci kër sa wayjuroo Cheikh Souhaïbou Mbacké loola rek moom ngay wane saa su nekk ndax ku la xam ku nekk rek bu la gisee xam ne jaar nga ci loxoy mag jaar nga ci loxoy kilifa te barab boobee mboolem ñu fa jaaroon kenn ku ci nekk am na lu muy jeexital ci yow loola moo waraloon nag wayjur yi nga xam ne ñoo bokkoon ak moom Serigne Touba fop seen njaboot yépp jébbal ko moom it mu wuutu leen ci te ku ci nekk mu jàngal la yar la teg la ci yoon wam la war a teg te daaw ci xaar dara luy jóge ci sa wayjur wala ku lay seet si wala ku lay toppatoo lépp moo ko warlu damay faral di wax ne mbooleem nun ñi jaar ci ay loxoom kenn ku ci nekk boo jéemee fay bor ba da nga taxawee ñoo xam ne doo séentu ci seeni wayjur lenn ndax taxawaay bi dafa rafetoon lool te mate ko te nun ña fa jaaroon it reccuwuñ ca dara loolu feeñ na ci sëriñ Mouhamadul Amin Baara mi nga xam ne kenn ci njabootam la mu teewe si fii tey loolu gën ñoo fàttali lu bari ci suñu digg ak wayjuram ndax mënuñu koo fay
ndax koo xam ne defar na la ndax nit rek yomb na waaye fexe ba ngay nit moo yombul. Nit boo ko bëggee defar da ngay fexe ba def ko mu nekk nit bu xasee nekk nit rek lu des ci moom lay desee waaye dara deseetu ci yow moom nag loolu moo doonoon liggéeyam moo taxoon mu féete woon fi njabootu Serigne Touba gi yëpp kon yàlla nañu ko yàlla fayal. Serigne Modou ñi ngi lay siyaara bu baax di la ndokkeel di rafetlu sa taxawaay ci diine ji ak ci yoon wi ndax li am solo rek mooy li Serigne Touba daan wax ne képp ku ñuy tudd di ma tudd na ngeen xam ne de la mu baax le rek laa bokk ak moom képp koo xam ne kii it gis nañ la nga jaar ci yoon woo xam ne wii nar nañ ma caa xeebe wala ñu yabe ca sama yoon wi loolee nga jëf wala nga mel ko de duma la ko jéggal ba yowmal xiyaam loolu nag yow yàlla suturaal na la ci ku la gis ku nekk rek jërul ngay fëgg sab dënd naan fii laa bokk wala Serigne Abdoulahi mooy sama wayjur waaye faw ñu xam ne am na foo bokk te lu jege Serigne bi la te loolu mooy li am solo ndax nit dafa war mel melokaan woo xam ne du caagéenuk yi ngay présenté sa bopp wala bala ñu laa xam ñu ne kii doomi diwa loolu amul njariñ da ngay góorgóorlu ci ku la xamul itam yaakaar ne fu baax nga bokk loolu mooy solo si te jamono dafa toll foo xam ne taxaw di jàngale loo xam ne mëneesu la caa roy foofu jamono da ko weesu fi jamono toll mooy nit ñi dañuy bëgg ngay jëf ñuy gis ñu mën la caa topp waaye wax loo xam ne bokkut ak la ngay jëf loolu amul solo moo tax nit ñi fi mu ne njàngale mi gën a gaaw mooy ngay jëf ñi cay teg seen bët loolu mooy li am solo kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la ndokkeel di gërëm préfet ak délégation bi mu àndal comme ni ko taalibe bi waxee léegi di jëwriñi sëriñ bi sëñ Basir ni mu ko waxee léegi mooy li am solo ndax ku ne xam na ne jamono xat na rawatina koo xam ne yore nga liggéeyu administration benn minute wala waxtu woo ca bàyyi rek am na lu la ñor lu tax nga def ko waaye jéego yi kon ñi ngi ñaan suñ borom mu soppi leen ko aw yiw te suñ borom fay leen ci lu kawe njort waaye ngeen xam ne daal teewu leen ci benn barab wala jenn jëmm joo xam ne moo gën a far ki ngeen fekk si tey ndax nun loolu mooy li ñuy yëkkati bokk gi am na kóllëre gi am na suñu diggante waaye nuy suñu jëmm ak suñuy tànk dañ ko fës sa yéene sànq suñuy waxtu ci dara fu ñuy am benn minute wala mu jaral ñu jóg dox suñuy jéego fu ñuy dolli koo dara lay doon wala foo xam ne fii lu ko mat la waaye fépp foo xam ne dañ fay jeexal suñuy waxtu sànq ko fa te du ñu yokk dara suñ digg suñ borom loolu du ñu jaral jóg ndax fi jamono toll kenn ku nekk war ngaa sakkanal say waxtu ndax waxtu yi taxawul bis yi taxawul weer yi taxawul lépp day dox di dem te ku xëy ba jant bi so julli fajar ba julli timis te diggante bi jëfoo fi wenn yiw wala suñu borom mën a téyal bu ëllëgee mu fay la ko loolu booba bis moom sànku na ci yow te wéy na te duutu delsi sànq sa waxtu dëgg nag mooy bis ñëw ba jàll te jëfaloo fi yàlla lenn luñ la mën a faye ëllëg loolu mooy sànq waxtu te kat jamono ngi ñëw ku ne xam na ne ku xool ñi fi jóge woon ba léegi xam ne ñi fi nekkit faaw ñu fekki leen kon ku fi dund ku nekk rek da nga mas a génn àdduna te nag foofa ku fa xas ba dem ñaari jëf rek nga fay fekk muy ju baax ji ak safaan bi te lu baax li dañ la koy jalal mu nekk ne safaan bi nekk nii ñu ne la nag ñaar yi ñoo fi nekk waaye innal xasanaati yusibna zayiat ci jëf yu rafet yi ci la ñuy fob di ko effacer jëf yu ñaaw yi kon bu boobaa da nga bëgg jëf yu baax ya ëpp say ñaawteef foofa nag moom kenn ku nekk la ngay xalaat mooy su ma xamoon ne lu baax nii la amee solo kon suñu borom maa ngi lay ñaan boo ma mënee delloo àdduna duutuma fa soxla dara ci liñ daan xemmeem ci àdduna lu may jëfal sama borom loo xam ne dana ma mën a amal njariñ fii moo waral nag Serigne Touba doon ko wax ci masalik wa arxabul asyaa ilil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw suwaatan faxat li yaxmalu saalihatan tamfahum in qafalu ndegem loolu nag Serigne Touba ko wax ne dang kenn ku nekk da ngay xemmeem yàlla delloosi la àdduna ba nga mën a takkaat sa ndigg laxasaaywaat ngir jëf lu baax ñu ne nga ne bu suñu borom de boo ma mënoon a may waxtu rek as waxtu lu mu néew danaa jëfaat loo xam ne lii xaw ma woon ne lu baax nii la fi ami njariñ ñu ne nag loolu mënatut a nekk loo xam ne nag kon boo xasee dem doo delsi li la dese fii te ñu war la cee contrôler da nga ciy góorgóorlu ngir mën a yokk say jëf ngir bis yi bañ a neen ndax kenn ku nekk ñaari mbir yi suñu borom da cee roof ak fàtte ndax wax nañ ne bu ci roofuloon ak fàtte kenn duutu tala dund dara ci àdduna benn bi mooy nga am ku la jege lool ci bokk wala nga wëllërenteeg moom mu njëkk laa génn àdduna nga topp ko ba jébbal ko boromam
dellu àdduna deeti mën a lijjanti dara ci sa dund loolu bu ci suñ borom roofuloon ak fàtte loolu du yomb bi ci tes mooy jigéen joo xam ne toll na diggante di matu ba am doom kooku bu ci suñu borom roofuloon ak fàtte duutu te la ëmbaat mukk ci kaw suuf ndax métit waa ak tartar ya kon lu ci nekk nag suñu borom da ciy jublu contrôler waat jaamam bi li ko fi dese lan la ba xam ndax dana fi toppaat ndigali yàlla yi wala dana ko fi mooy loolu lépp ñu mën koo xool ndax ci lañ koy àttee ëllëg waaye li am solo daal jamono toll na foo xam ne ku ne war naa xam ne taxawut te kenn ku ne xamoo ci sa bopp dara ndax waxtu wi fu mu jotee fi la suñ borom di jëlee sagro te nun ñëpp fi mu ne rafet njort la ñuy dunde waaye kenn xamul lu la fi dese ci àdduna kon nag loolu bu ñu ko xeeb nañuy góorgóorlu bañ a sànk waxtu yi lu waxtu néew néew nañ ciy jéem a def lu baax di ko ci sabablu di ñaan suñu borom mu defal ñu ak njéggal ñi ngi leen di ñaanal yàlla ñu teewe ko fi ay déwén di déwén wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wal tasrif salaata li sahaaba ana lihi wa habliyal ijaaba